xam naa wax bi suñ ko toppee dinañ handicapé vraiment déroulement activité yi parce que ñu mën a fi andi gërëm nañ kontaan nañ sant nañ jërëjëf def seen leen Fatim merci beaucoup merci jërëjëf Modou Lo bu Caaroy bu jubu Ndaayaan waaw encore une fois de plus di leen di remercier bu baax a baax di am contentement bu mat sëkk ci yéen wax dëgg fa yàlla Pastef moom li ñuy wax moo xew ci jamono te wax dëgg fa yàlla nekk na suñuy mbëbët te vraiment tamit dañoo gis ne cellule bi nga xamante ni mu ngi nekk au niveau de Kër Laye Fatim li ngi def liggéey bu mucc ayib vraiment gëm nañ projet bi te vraiment biñ ci nekkee ba léegi yox-yoxuwuñ ñu nekk ay jeunes yu engagé vraiment yu ambitieux léegi ñu ne pourquoi pas nag ñu jël suñu bés bi ñu dara jaale leen ko wax dëgg fa yàlla ñu ngi leen di remercier bu baax a baax am contentement bu baax a baax jërë ngeen jëf ñu ngi jégalu nag temps bi moo xaw a xat mais ni ko doon dinañ gën a yaatal mais nag amateur bi ci lañ bokk waaw jërë ngeen jëf merci beaucoup. Thank you.